di wax na ci yàlla lañ jóge ci yàlla lañ fi bàyyi ci yàlla lañ bàyyi ko ci yàlla lañuy dellu. di ñaan xew-xew bu diis bi nga xam ne dal na ci askanu Touba dal ci askanu département Mbacké yëpp mais dal ci kaw askanu région de Diourbel yëpp dal ci kaw Sénégal yëpp ñu ngi ñaan yàlla ki fi bàyyi ko suñu borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe. di ñaan njaboot gi fi bàyyi suñu borom teg ci ñoom loxo. di tàmbali sama nuyoo nag ci ñu ma ko baaxoo di defee di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. di ko ñaanal kilifa yi fi diine yi ci nekk ci réew mi yëpp. di ñaan waxtaan wu gàtt wi nga xam ne war nañ ko seq ak Sénégal yëpp suñu borom dogal mu tàbb ci nopp yoo xamante ni nopp yu dégg la ñu nekk. di ñaanal nag ñi nga xamante ni choc bi amoon te Sénégal yëpp bokk koog ñun loolu sax moo tax mu oyof ci ñun toll. ñi nga xam ne ñoo ci ay gaañu gaañu suñu borom may leen ñu wér ba delluwaat seen njaboot ku ci mel ne Baye Maguette Thiam muy Baye Cheikh Fall Baye Modou Diop Pape Sali Wade Talla Seck Madiaw Faye Seynabou Faye Mame Kor Ndiaye Bada Ndiaye Mor Sey Mame Morlo Moustapha Dieng Mohamed Sanke Abdoulahad Gueye Sëñ Mbacke Thiam ba ci Modou Tall mi nga xamante ni moom la ubbi samay kàddu te moom moo fi bàyyi ko ci soog bi suñu borom yërëm ko te xaaral ko ci àjjana gën a kawe. di ñaan njaboot gi fi bàyyi suñu borom teg ñoom loxo ndax bàyyi na fi ñaari doom kenn ki mu tuddee ko ab sëriñam sëriñ Cheikh Bombali kenn ki mu tuddee ko mbokkam kon ñu ngi ñaan yàlla njaboot gi suñu borom teg ñoom loxo te yaayam mi fi bàyyi suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg koo ñaanal. di ñaan nag ñi nga xamante des nañ ci hôpital ba muy ko ci mel ne Moustapha Dieng ak Abdoulahad Gueye ak sëñ Mbacke Thiam ak Seynabou Faye ak Madiaw Faye ñi nga xam ne ñoo des ci hôpital bi suñu borom fëgg seen bopp ba delluwaat seen njaboot ci jàmm. di rafetlu nag taxawaay bu rafet bi nga xamante ni hôpitalu Cheikhul Khadim am nañ ko ci hôpitalu Jannatul Mahwa ndax ku ci nekk xam na ne bi soog bi amee ñu yëgal ko sous-préfet moom ci taxawaay bu rafet woo sapeur pompier ñu ñëw jël malade yi dañ leen tasaare ci ñaari hôpital hôpitalu Matlaboul Fawzeyni hôpitalu Cheikhul Khadim ñaari hôpital yëpp ñu ngi sant seen directeur yi fa nekk bu dee hôpitalu Cheikhul Khadim ñu ngi sant Souran bu fa nekk am na ci taxawaay bu rafet ak personnel santé bu fa nekk nga xamante ni bu malade yi ñëwee ba léegi ñu ngi leen taxaw di leen faj. di sant it comité électoral département Mbacké depuis affaire yi amee ba léegi kenn nelawu ci ñu ngi woote ñu ngi taxaw di assister malade yi waaw ñu ngi leen di sant cant goo xam am na tàmbalikaay mais amul yemukaay. di santaat tamit ak gërëm kuréelu way politique yi nga xam ne seq nañu ñoom département bi ndax bi xew-xew bi amee ba léegi defuñ ko mbirum politique ku ci nekk ñëw nga ànd ak ñun naqar wi jaale ñu masawu ñu ngi leen sant di leen gërëm. di jaale waat encore une fois président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax bi xew-xew bi amee ba léegi naqar la ko def ak tiis mi ngi woote fu nekk di wane ne njabootam lañ te njabootam lañ tax moo jiite réew mi yëpp kon képp ku gaañu ci réew mi wala nga faatu moo am na ci responsabilité moo tax it xam na lan moo ci responsabilité di masawu bu baax a baax a baax nag suñu leader de parti di président Ousmane Sonko di tête de liste nationale ndax bi ñuy jokkoo démb waxtaan wi mënutoon a yegg ndax tiis ak naqar yu ay woon ñëpp xam nañ ne bu dul woon ak politique jaamu yàlla gi ñu ko jàppee heure bi dagg na karawaanam ñibbiwaat Dakar jaar Touba jàll si waaye ñëpp xam nañ ne lii moom li mu ko waxee faral di wax jaamu yàlla la ko def jaamu yàlla nag doo ci nekk ay dog di la dal ngay dëppaat kon dañ koy ñaanal yàlla suñu borom may ko xolu muñ te lii doxa ci defar Sénégal ba faw ñu ngi koy ñaanal. bu loolu weesoo nag di ñëw di indi benn information rek ndax ku ci nekk xam na ne suba lañ jàppoon def meeting bu département Mbacké bi président Ousmane Sonko suba la war a ñëw Mbacké def meeting mais xew-xew bi am bi ñu waxtaanee ak njaboot gi ne dañoo bëgg ñu dimbale leen sarax si ñu yóbbul ñu àjjuma ndax am na njaboot bu nekk bitim réew Mali war a fekk si sarax si moo tax ñu def ko àjjuma moo tax àjjuma boobu ñu waroon def meeting bi di xamal Sénégal yëpp ne àjjuma duñ ci war a def meeting dañu koy mucc dàq ba dimanche kon dimanche lañu fas yéene def meeting bi dimanche bii di ñëw dañuy def meeting département bi. di waxaat foofu rek ne ministre de l'intérieur maa ngi koy ñaax mu gën a jël ay responsabilités ndax ku ci nekk xam na ne depuis barki démb ba léegi département Mbacké ci naqar lañ nekk ak tiis naqar boobu ñu nekk ak tiis bi nag am na benn leader bu jiite benn coalition muy ko coalition sàmm sa kàddu démb mu ñëw na ci département bi jël ay biis yëpp ci ay nervi arrêt bu mu romb ci Mbacké démb nervi yam yëpp wàcc nañ tasaare jakarta yi dóor leen di agressé nit ñi di jël seen téléphone yémuñ ci banderole bépp buñ defoon Mbacké jël nañ ay peintre raatale ko fa te loolu jàpp naa ne bokkul ci politique violence la ñu kon li ñu waroon a imaginer mooy bu fekkoon ni démb coalition bi nekkul woon ci naqar ñoom ñu ñëw war a ñëw Mbacké jàmmaarloo ñun kon ay bakkan yu bëree dina tuuru Mbacké ndax tey Mbacké kenn mënu fi woon a ñëw def ak agression yooyu jàkkaarloo coalition bu toll ne Pastef wala njiitul Pastef ñu lay bàyyi noonu mu sedd kon encore une fois ñu ngi lancé waat ministre de l'intérieur mu gën a jël ay responsabilités te ki def loolu ñëpp xam nañ ni ba xew-xew bi amee doon na jéem a def ay saal buloo di bind ci page Facebook bi di massaw mais bu doon respect sax lay wane ak ne ñi faatu naqari nañ ko du ñëw Mbacké di fi tenir ab caravane wala mu fi def dara activité politique ndax xam nañ ne Mbacké ci naqar lañ nekk ci tiis lañ nekk te tiis bi ñu nekk réesagul ndax xale bi faatu sax jotuñ koo saraxal kon bu ñu fi ñëwee démb
indaale seen nër bi ñu tàggali ko seen sako di agressé nit ñi di këf seen téléphone di dóor nit ñi loolu jàpp naa ne yabaate weesu ko kon encore une fois ñu ngi lancé ministre de l'intérieur appel ndax démb suñu appel téléphonique moo calmé yëf mais xale yi démb dañuy regroupé wu dem fa seen siège nekk ñu dem taale ko ku ci nekk xam na ne violence niñ koy teree Mbàkke noonu lañ koy teree Touba kon jàpp naa ne ministre de l'intérieur bu jël ay responsabilité yu mel nii bu xawaatee ci département wala bu xew feneen Sénégal lu xew moom la message boobu dañ woon dinañ ko lancé wala appel Sénégal yëpp ne meeting bi ñu waroon def àjjuma dàq nañ ko ba dimanche kon dimanche lañu fas yéene def meeting bi ci diggante président Ousmane Sonko am na yéen ñu jaale si njaboot gi kon nag ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci gaañu suñu borom yëkkat seen bopp dox asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen